wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin ibn abdillah. mbokk yi ci yàlla boole seen asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. te bëgguma bokk ca ñooña, waaye monsieur le maire Abdoulaye Wilane, président conseil départemental, daf ne jotaay bi attan na bépp soxla yi fa yàlla. dëgg la, ñaari soxla yi nga xam ne nag yaakaar naa ne benn gënut leen jàmp ci jamono ji ci réew mi, mooy mbiru nawet bi. yow dañuy bàyyee nga wax ak say gan, ñu ñaan ci yàlla may ñu nawet bu mucc ayib. yow lañuy bàyyi it nga wax ak say gan yu tedd di suñu gan ñun ñëpp. réew mi yàlla dalal ko. suñu xalifa xaadimul umma wax na démb ci àjjuma ji ne sénégalais bu nekk, ngay góor ngay jigéen, nga nekk au pouvoir nga nekk opposition, population bi ak couche yépp, nee na ku nekk am na kóllëre gu yàlla laxas ci sa baat bi. mu ne kóllëre googu mu ngi tudd Sénégal. ñun ñépp kóllëre gi yàlla laxas ci suñu baat, suñu dox, Sénégal la tudd. kenn ku nekk fa nga nekk, foo mën a nekk, foo mën a bokk, kóllëre googu ñun ñépp war nañ ko sàmm. ñi mën a ñaan ñu war a wax ak ndaw ñi demet kon kóllëre googu sëriñ bi wax nañu sàmm ko, te bokk na ci niñ koy sàmmee mooy ñu ñaan yàlla, waaye wax ak ndaw ñi, ku nekk wax ak sa njaboot. bu guddee nga seet ndax ñu ngi ci kër gi, bu bëccëgee nga seet koo mën a wax, ñépp toog dal. ndax kat ci cëppaandaw ga ñun ñépp doomu Sénégal lañ. opposant beeg ndaw lee ñàkk bakkanam, ki ñu lakk palaasam ak président réew meeg ñépp, opposition bi ñépp ay doomu Sénégal lañ. en fin du compte lu yàqu Sénégal a ñàkk. ku sa bakkan waddit bakkanu doomu Sénégal ma wadd. kon ñun ñépp ñoo bokk moom Sénégal. sëriñ bi Cheikh Baye Awal, ñun ñépp tey ñu ngi maasewu di la bàyyee loolu nga ñaan ci sàkkul ñi ci say gan yu tedd yi di suñuy gan. Sénégal yàlla dalal ko. ñu ngi lay ndokkeel. man xaw naa kii tuuti ak Cheikh Hadji Talla Setu ak Cheikh Alaaji Saalum Ndaw. man ci biir julli gi xam naa dama yàlla jéggal, ci biir julli gi laa doon xool mbooloo mi. xam nga nag loolu luy attee fuqahaa yi, kuy julli di xool mbooloo mi ak sa xel di xalaat ci ay wax, xam naa yàlla nañu yàlla jéggal. waaye man gisuma benn wuute ci li daan am ci mbooloo. baatu manqué mbooloo mi dafa manqué wala li xew jeexital na ci. man yaakaar naa ne lii dañu daan gis tant bi fees, tant yi ci touche yi fees, ba ca jumaa ji fees, kër Oustaz Imam Hadi Ba fi ñu daan déparé fees. ci gannaaw bi nii man xaw naa am tuuti rek ci yenn, man dama gis ne li daan am lu ko ëpp sax am na. waxuma ko ngir mu jàmbala, waaye teew naa fi teewaat fi yaakaar naa ne benn yoon laa mos a absenté jotaay bii te fekkoon na ci tawat. waaye man lii laa daan gis wax dëgg yàlla. yëngu bi taalibe yi daan yëngu te Oustaz Gora toog nii jiite ko, yëngu boobu gis nañ bu ko, ndax Cheikh Baye bu arrêté wutoon mbooloo mi ba léegi nit ñaa ngi joxe. mbooloo kilifa yi fi daan teew ci dukumaan bi ñëpp teew nañu fi, ak autorité administrative yi teew nañu, taalibe yi teew nañ, jëf nañu. kon am naa yaakaar, te yàlla rek tax may wax, te lu ma gëm lay waxuma ko ngir len ni mu daan mel. dama yaakaar ne ku doon joxe compte rendu bi waa APS wala kuy jox imam, man li ma jàpp ne loolu lañ ko war a wax mooy lu ëpp la fa daan teew la fa. jëf yu gën a màgg ya fa daan am na fa. man loolu laa gëm. ñu ngi lay ndokkeel bu baax Cheikh Baye ak say bokk ak bokk taalibe bi yëpp. mbir mi suñu mbir la. wa aaxiru da'waanaa an alhamdulillahi rabbil aalamiin. asalaamaaleykum wa rahmatullah.